waa Ndiaye. aha man de damay waaj a génn. ah may ma tuuti ma toog sama weer wi bismillah. man de damay génn. te damaa bëggoon ñu waxtaan. ndax nag lépp loo gis daam fu mu yem. te trop c'est trop. ku ne xam na ne. ah bon ndax mënumaa moom kër gi. soo koy. jënd ko. rëcc ci fëte yi ngay bonde. ma lay jox añ. reer. ndékki. te woykat ba nee na. bëccëg bi ñetti taal la. weeru juróom-ñeent fukki taal bàyyi leen ci xel. ku ne xam na ne weeru ko dafa diis grand place day dakk su ma xëyatee. joxe junni. te suba ga nga joxe junni ñu koy pelloo. alhamdulilah alhamdulilah ala kulli xaal sant yàlla bu baax a baax a baax. Adja. waaw. loo xamante ne sax xam nga ko soxna Xadija di soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu la nekkoon ak yonent bi jël alalam ak boppam jox yonent bi te moom ngay roy kon lu baax loolu nga xamante ni yàgg nga koo def ba ma laa xam ba fii nu toll tey doo ko taxawal benn yoon eggale rek ci yàlla tax. waaw moom la ñuy roy waaye duñu moom dañuy roy. waaw. waaye duñu moom. grand place day dakk. soxna si dama retraité. dama ne syndicat bi boo fi duggee yanu marché poisson boo fa demee am loo def. tëngee jëngi nii ñu ngay mbëkkante. soxna si nekkal fa nga nekkoon rek ma de rek defoon naa ni xam naa ni fauteuil yaa ko jënd ñépp xam nañu kër gi yaa ko jënd ñépp xam nañu ko yaay joxe dépense ñépp xam nañu ko waaye de am naa gàcce de ne nit ñi war na ko woon a xam fi mu ne nee nan bu kenn dem ci marché yi. fi mu ne daal góor ñu lemu ñépp corona la ñuy wax man dama bañ bëgg góor guy def farata. man de lemu mel ni docteur Mbaye Chéri Fandiaye Diop kooku xàmmewul corona ak lu dul corona day dóor waar nga yanu ci. dangaa bëgg ma doon bari ñi ni loo ci def baax na boo yanuwul it ku duy ba pare nga gàddu nii dugalal ko ci maalu otoom lii ma lay wax nag. dama bëgg nga téye ko ci sa bopp mu wàcc ci sa xol. nga koy doxaale. loolu laa amoon ci lu ma lay wax. dem naa te ñëw. ah ba da ngay dem nii. waaw maa ngi dem. Adja. fi mu ne ñëpp ñi mel ni yow corona bi la ñu taafantaloo waaye ñi mel ni Ngañ Mbay Chéri Fandiaye Diop xàmmewul corona mi ngi dóor waar. dinaa la xamal. dem naa taalal ma ñaanal la. Amin Ndiaye Amin Ndiaye yàgg nga maa ñaanal jërëjëf Ndiaye. ñaanal ko loolu raayal ci kanam. jërëjëf raayal ci lex yi. jërëjëf dem naa te ñëw nga joxe dépasse corona ak Moussa ak maa laa ci yemale ak Ibrahima naa boo nee nii rek ñu naan corona bi. allahu akbar jaaxle ndikkal na ma ay man fan laa war a dem xanaa ma seeti Momar Diop mu domaine ñi nga xamante ne nag ci groupe nag yaa baax kaay baax dinaa ko seeti de nde bu dee moom rek dina ma jox loo xamante ni dinaa ko mën a indi ci kër gi ak ñaaña yal na nu yàlla jàppale ay koor gi fu nu jëm ak moom. aywa tàndarma jaa ngi nii ñett yu juróom tàndarma ñett yu juróom soxna si doole jël tàndarma jaa ngi nii ñett yu juróom tàndarma soccu am na tàndarma ñett yu juróom tàndarma ñett yu juróom tàndarma jaa ngi ah sëñ bi naa def. waaw père yaa ngi ci jàmm tàndarma jaa ngi nii de ñett yu juróom la waaw ñett yu juróom jërëjëf waaw waa xam nga li ngay jaay de. damay jaay rek tàndarma laay jaay pour koor gi ñett yu juróom ak soccu ndem am na soccu daqaar am na man ngaa dellu tuuti ginnaaw tuuti rek. waaw dellu ginnaaw tuuti baax fii laa bëgg nga taw fii nii
waaw kay yow li ngay jaay nii xam nga ci jamono ji noonu maanaam jamono ji jamono jàll la noonu weeru koor xanaa déedéet waxuma waxee weeru koor de waaw lii nga xamante ne moo xew ci jamono bi di mbas mi di Ebola bi xanaa yëgoo ko dégguma ci réew mi maa ngi juum sax corona bi laay wax corona waaw maa ngi koy dégg xoolal yow yaa ngi laal sotti waaw yaa ngi laal lii nga jaay mu tàndarma ji yaa ngi wax jàkkaarloog moom waaw te xanaa xamoo ni corona bi nga xamante ni mooy wàlle dana wax ni boo jaay sax dara dangaa war a takk ay gants góor gi man awma ay gants de man nii laay jaayee de da ko war a wuti nag man nag awma ci benn li ngay jaay de ku la gis ku mel ne man de du jënd man de nii laay jaayee nag papa beneen bi ci topp daal neex na waxuma la neex de beneen bi ci topp xanaa xamoo ni président de la république nee na nan arrêté lépp jaay amatul marché amatul jumaa yi tëj nañ ko jàkka yi tëj nañ ko bu kenn dem kër kenn xoolal màkkatal mu karam waaw ci boppam tëj nañ jàkka ya ak jumaa ya julli amatul dara amatul weeru koor sax du am tabaski du am te lii ngay jaay nii papa koor gi du am dara du am li ngay jaay nii affaire Ebola la yow amul dara gis nga yow nag yaa nar a wàll nit ñi maa wax loolu fexeel nag ba sa lii nga delloo ko fa mu jóge woon tey nag bu ma la gisatee nag ci dëkk bi dinaa woo police baax na mën ngaa dem bismillah damay jaay de tàndarma jaa ngi nii tàndarma te xanaa déggoo li ma wax man damay jaay waaw da ngeen a soof ba ci man ak yow ca foofa sama nday waaye kii kan la ma ne ti sóoli bi laay bañ kii kan la ti sóoli bi laay bañ fii laa wax sëñ bi man ngay dóor ti sóoli bi laa fii bañ loo jotee man may dóor moom laa fii bañ bu ko nguur gi mën ta faj man ma faj ko ama do ti sóol ku ti sóolee ti ma yóbbu ko yomal xew nii rek ngeen def ni ëpp na ngeen ma maa wax loolu ñoo boole corona nii rek ngeen danga doon wax dama soof yéen ñëpp a yam papa yéen ñëpp a yam leer na man yéen a complot sax keneen a ngi ñëw man mënoo leen ci man dara baax na keneen a ngi ñëw damay jaay rek koor gi dina la yar ak corona